du ci théâtre bi rek du ci musique bi rek du ci politique bi rek dama ne la yàqalante bi laa wax dafa nekk ci biir am na ñoo xamante suñ la wóoree ni yow ni tey ji soo ñëwee ci scénario bi di nga ko toj ñoom ni ñu war a feeñe yow doo ko feeñe ñoom da leen di jaral sax ñoom ñu woo keneen remplacer la keneen non li may wax ni damaa bëgg ngeen déglu man ak yéen tam non dalee non parce que dañuy jar ñoom ñu woo keneen remplacer la keneen ni booy boobu dool garaawul nañ woo booy ba parce que ñoom ñoom suñ sañoon chaque jour dañuy nekk ci tête bi chaque jour dañuy nekk ci kanam te chaque jour dañuy bëgg ñoom di feeñ te man nit laa jour laa boo xamante si ni du ma ni benn entraîneur woo ma mais ku ma jël équipe buñ ma mën a jël su ma footballee damay dugal bii far force ku ma mën a jàkkaarloo artiste comédien kenn dàquma théâtre kenn dàquma lu may def ñoom ñëpp nag laa wax ñoom ñëpp tout du ci kenn koo xamante li may def dàq nga ma ko soo nee 1 ma ni 2 mais lan la ban problème la ñu am Sénégal damay dégg ñu naan Sénégal réewu teraanga la mais Sénégal du réewu teraanga de Sénégal réewu yàqalante la ndax yàqalante bi dafa bari. te nag bi ñuy doog a commencé wax naa ko nee naa yàlla subhaanahu wa taala xalima jëm bind woon damm na dootul bindaat ku ci nekk sa wërsëg kenn mënul fexe ba doo ko jot. man damay wax dëgg te yàlla rek tax parce que su ma dee woon tey jii dëgg malaaka yi dëgg lañ may laaj. te ñu bàyyi aaru business. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. am mbégte ba tey di jàkkaaroog yow Sadaga ci suñu concept bu mag bii di un cœur des personnalités. dañu bëggoon nit ñi xam kan mooy Sadaga xam fan la jaar ci cofeel bi nga xam ne am na ko ci way juuram ci jaar bi depuis Nouakchott ba ni mu ñëwee fi nga xamante ni moo di Sénégal ci li nga xamante ni taal naa ko muy Sadaga ak Dagase. tey ji nga génn ci tur boobu àdduna xam la ñëpp xam la waaye ba la ñoo gën a xuus rek ci li nga xamante ni mooy sa carrière ci wàllum théâtre Sadaga am nga jaar Sadaga ci aar ñu gisoon la ngay tourné ak Serigne Ngagne di tourné ak Dërëm Gaajo ak mboolem artistes yi nga xamante ni jox nañu leen bopp fii ci Thiès Sadaga ñu dem ba ci biir mu mel ni gisatuñ la ci yenn production yu bëri lan moo waral loolu. waaw xam nga laaj nga ma lu am solo loo xamante si ni àdduna bi yëpp ñu ngi koy laaj. Serigne Ngagne Sadaga Dërëm Gaajo muy duo bu waa Sénégal gi yëpp rafetlu fa tabaarakallaahu nag ñun ñëpp ku ci nekk am loo ci marqué ba waa Sénégal tey jii maanaam di ko fàttaliku. yenn saa yi nit daf may woo sax naa ma yow laay seetaan yow ak Dërëm ak Serigne Ngagne ba tey àdduna bi ñu ngi koy seetaan mais àddina day toll foo xamante si ni da nga naan lépp lu am rek da ngay xam ni da nga koy delloo ci yàlla subhaanahu wa taala man musumaa am sama produit bopp man musumaa am sama yëfi bopp man li ma doon jouer lépp du sama scénario wu bopp scénario wu Serigne Ngagne la woon Serigne Ngagne sentir ma ci ay scénario wam maa ngi moom ñuy ànd di liggéey muy toj Sénégal Serigne Ngagne soo dee xool 2006 2007 ba lañ commencé ànd même su dul scénario sax ànd nañ fu ne Ngagne yóbbu na ma fu ne Ngagne ànd nañ tournée fu ne dem Casamance dem ci àll bi fu ne dem nañ fa maag Serigne Ngagne ma xeexal ko xulool ko bëgg ko nag muy sama mag ndax nit da ngay wax rek te yàlla rek tax man duma fen lu ma nit laaj rek loolu rek laa koy tontu man aar bi nekk ci man yàlla moo ko def ci man mais Serigne Ngagne daf maa tette ci aar tette ma ci aar am na expérience bu mu def ci man ci wàllu aar waaye xañ na su dee liggéey te liggéey boobu gisuñu ma ca xañ na li ma yaakaar mooy xañ na daf ma caa sentirul rek. Sadaga dañuy bëgg mbokki internet yi nga xamante ni ñooy seetaan émission bu mag bi di un cœur de personnalité ñu mën a xam bu baax ci li bawoo ci yow di dugg ci ñoom muy mën a leer ndax dañuy bëgg un cœur de personnalité bi nga xamante ni moom la ñu dalal ñuy mën a xam lu bëri ci moom bu ñu la doon gis ci ginnaaw Serigne Ngagne dem ba gisatuñ la ci maanaam seen ànd dafa amatul wala ndax yow da nga koy woo doo ko jot wala ndax peut-être amatul sentiment wu ànd ak yow ci ay produits yi nga xamante ni mu ngi koy def waaw wala déet ak jamono ji ndax yaa ngi dégganteeg Serigne Ngagne ci sa côté théâtrage. waaw xam nga dama ni la man jommi naa maa jommal muy ñaara ma jommal ñaar rek moo ma jommal man ci àdduna muy alxuraan moo ma
jommal ak xalaqal mawt wal xayaat muy dee man jommi naa pare dara mënatumaa jommal sama àdduna xam nga wax naa la ko mais Serigne Ngagne maanaam day sama mag ñu ànd lu yàgg soo dee xool amul koor gu ñu àndul maak moom te cartonewul tojul Sénégal soo dee xool dañu daan def koor ba pare ñu jox Serigne Ngagne meer koor te benn loxo rek du tàccu dëgg la te man yàlla dimbali na ma ànd bi ma ànd ak moom yépp ci koor yi ma ànd ak moom yépp saa bu ñu séewee koor meer koor lañ koy jox moom Serigne Ngagne kon xam nga ni kon Serigne Ngagne am na liggéey bu ma doon liggéey sama diggante ak moom maa ngi doon ànd ak moom tamit te jigadiwuma ko ànd nag man damaa doon nit koo xamante si ni tey jii soo tegee 10 millions tegal ma 200 ni ma fenal jël 10 millions yi ma wax dëgg jël 200 yi dem ndeysaan Sadaga yow la Sénégalais yëpp di déglu déggoo ma de dama ni man soo ma tegalee 10 millions tegal ma 200 ni ma fenal nga jël 10 millions yi dem man ma bañ a fen jël 200 yi dem ndax soo fenee alkazibu soo ko defee du yow ak nit ñi yow la ak yàlla wala xiibatu soo ko defee du yow ak nit ñi yow ak yàlla la. looy jublu ci wax jooju. lu may jublu ci wax jooju mooy man képp ku may àndal ci àddina damay ànd ak moom ci dëgg. man mu neex. dama lay wax dëgg. mu naqari. dama lay wax dëgg. soo ma defee dara. dama la koy wax ci saa si ni la lan moo tax yow nga def ma lii ak lii ak lii ak lii. noonu laay deewaalee ci sama àddina. xam nga lu tax ma mel noonu. parce que nit laa koo xamante si du ma fen. du ma jëw. du ma topp nit. du ma dunguru nit. du ma waxal nit ki lu mu waxul. te du ma jàppal nit dara ci sama xol bi. yàlla moo ma nattoo noonu moo tax lu ma nit def ci saa si dañ koy régler ci saa si. sa digganteeg Serigne Ngagne. sama digganteeg Serigne Ngagne jàmm rek a ci am. dañ ni mbooloo mooy doole. waaye mbooloo am na. waaye xam nga lan moo gën ci mbooloo. mooy booloo. man amaguma sama yëfi bopp. Serigne Ngagne moo daan am ay scénario am di ma ci woo. léegi dem na ba ci digg ba ma mu ngi def ay yëfam man woowatuma man duma dem ci benn entraîneur naan ko jël ma. xañ na li muy def sentiratuma ci. xañ na man moom daf ma cee sentiratul. waaye ndax looloo tax woowuma loolu la rek. xañ na moom dafa toog moom ni lii may def nii man sentiratuma ci Sadaga ñeneen laa ci sentir mais tey jii fondement ba tey jii Sadaga da cee moom moo ko tabax. mais avant loolu lépp da cee bokk ci ñi ko doon tabax. avant loolu lépp di ñëw ndax jot ngeen a déggante wala projet bi ngeen mujjee def ndax dara xewu ci woon sa digganteeg moom ba tey mënatoo leen ànd détourné. Serigne Ngagne amuñu benn problème maak moom le 2 décembre bii rek maa ngi dégganteeg moom. yàggut dara maa ngi dégganteeg moom fan yee passé Dakar matagul sax ay 1 mois xaw ma 2 mois ñu dugg ci weeru koor. ñuy waxtaan nii di kaf di reetaan. man Serigne Ngagne sama mag la. Serigne Ngagne sama mag la. duma ko wax lu ñaaw. duma ko def lu ñaaw. xamaluma ko lu ñaaw. mais comme ci cadre liggéey bi moom. yoon la ñu leeral lan moo tax Serigne Ngagne ak Sadaga gisatuñ leen loolu du ci man. ci moom la. parce que moom moo am ay scénario am. léegi xañ na yëgatuma ci ay scénario am muy woo ñeneen. loolu rek la loolu dong la de. loolu dong la de. xañ na scénario bi muy def man daf ma cee sentiratul. ñeneen la ci sentir. te yàlla dimbali na ma fa tabaarakallaahu macha allah fa tabaarakallaahu merewuma ko ci. parce que nit ku nekk da ngay ñaan yàlla tamit am sa yëfi bopp. da ngay ñaan yàlla am sa yëfi bopp. Serigne Ngagne ci sama papa la nekkoon Cheikh Seck ak sama papa bokk ndey ak baay. Cheikh Seck ko doon théâtre loo. mu nekk ci Cheikh Seck di am yëfi boppam di ko woo. Serigne Ngagne dem di liggéeyi. ñuy dem di dem ba Cheikh Seck jël jabari rakkam may ko Serigne Ngagne ñu am ci ak njaboot. kon Serigne Ngagne maa ngi moom foofu ak mbokk dugg nañ. Serigne Ngagne du ma ko waxal dara lu ñaaw. xañ na li muy def ñeneen la ci yëg léegi yëgatuma ci. te man du ma wax benn entraîneur naan ko jël ma. ndax xew. fi lay bàyyi talent. man li ma man naa ko ba noppi. billaahi marchandise bu baax du lamb. du ci man de. du ci man de amuñu benn problème. amuñu benn problème. liggéey bañ doon liggéey nañ ko toj na àdduna xañ na léegi mi ngi liggéey. dem na ba mujj gi moom sentiratuma ci liggéeyam. ñeneen la ci sentir. bon man du ma karkaree kenn naan ko woomaa.
duma wax kenn naa ko wooma gis nga ni ma daan tooge ca daara ja muy metti muy dund di jàng alxuraan noonu laay tooge noonu man chaque jour image boobu noonu laay toogee man aar bi fi ko nit ñi teg man teguma ko fa man aar fii laa ko teg fii laa teg diine ji ca kaw aar lu ma bett la lu yàlla def ci man la yàlla di ma ci suturaal nag ma ci faj sama soxla ndax tey ji su ma demee tey ji ba ñëpp naan saa dàgga aar moom moo tax mais man dara méttiwuma ci sama àddina jaajëf saa dàgga foofu laa lay daggee agsi nañ ci cappaandaw li léegi dañuy dugg suñu rubrique play moom mooy xool lan lay fekk ci rubrique play bi léegi saa dàgga dama lay bàyyi nga play ñu déglu waxtaan bi bu ko defee ñu ñëw faram fàcce ko xam naa ñàkkul am na foo jaar ak sa yaay te ñàkkul aussi tamit am na foo teg sa bopp. waaw man loolu rek laa man ci xam nga li may wax man du ma dem fenn man damay toog benn place man mën naa toog ci néeg lu mat 3 semaines du ma dem fenn du ma dem fenn xam nga la moo tax du ma dem fenn parce que dafa am lu may wéttali laaj ma lan moo may wéttali julli moo may wéttali ak jàng alxuraan loolu moom seede naa ko moo tax ma mën a nekk ci gis nga su dëkk bi doon toj ñu naan diwee ngi toj fële lu tax doo fa dem kërëb kër sàngam nangam man loolu programme boobu boolewuñ ma ci dinaa seetaan diw yéena ko yàlla sunu borom bi gën koo yëkkati waaye saa bu ma jugee rek waxtu julli su ñu allahu akbar su ma jàppee ba sell lal sama sijaada jàng julli ba pare jàng alquran day mel ni man àjjana laa nekk est-ce que xam nga ni li may dox ci sama àdduna yëpp jabar nekkul sama xel mi oto nekkul sama xel mi kër nekkul sama xel mi teral sama yaay rek moo nekk sama xel mi waaw ndeysaan sama gars yi nag macha allah xam nga moo tax lépp looy wax rek na nga wax dëgg mooy li ma doon wax nii rek soo dee xool li ma wax fii moom laa wax ci plateau 2STV bi man su dëkk bi doon toj nit ñi di toj àdduna man leen rek mooy nekk sama xol mooy jàpp ba sell julli jàng alxuraan day mel ni maa nga àjjana fi ma gën a soxol ci rubrique play bi mu nekk surprise bu ñu la jagleeloon nga naan bëgguma soxna bëgguma oto ki ma bëgg mooy sama yaay te li ma bëgg am mooy su ma ko amee ma teralee ko samay waajur saa dàgga sa yaay mosoon la wax soxlaam soxla boo xamante ni jamono yim la koy wax lu mu bëggoon la lool waaye lu mu yéene woon la nga amun yéene defal ko waaye ci jamono jooju xëy na la nga bëgg mënoo ko woon am waaw ndeysaan xam nga man su ma toogee ak sama yaay wax soxlaam ma xool macha allah fa tabaarakallaahu bëgg koo faj te yàlla sunu borom bi tuddul ni war naa koo mën a faj ma toog ci plateau ñu laaj ma ko ma wax ko bi ma koy wax sax xol laa ko doon waxee waaw loolu ñaanuma ko kenn yàlla rek laa ko ñaan waaw damay ñaan ci yàlla moom mi nga xamante si ni moom mooy rabb samaawaati wal ardi yàlla mi nga xamante si ni moom mooy maye sama yaay ji nga xamante si ni man dafa bëgg a dem ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif ca Maroc te insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ak mbaa xam dina dem de kon demagul day dem loolu moom insha allahu rabbi su neexee yàlla ci barke weeru koor bi ci barke alquranul karim insha allahu rabbi sama yaay dina dem Maroc dem ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif li ma doon ñaan yàlla sunu borom bi daf ma koy may sama yaay day dem foofu moom waxatuma ko moom day dem yàlla rek laa ñaan nag yàlla rek laa ñaan ni yàlla maa ngi lay ñaan sama yaay maa ngi ñaan yow yàlla ak ni nga soppee Seydina Muhammad ba tagg ko di ko wa innaka la ala xuluqin azimin sama yaay yàlla na dem Maroc dem ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif ñëw yàlla naa ko yóbbu Màkka mu dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man lu may ñaan ci alquran laa koy ñaanee sama yaay moom insha allahu rabbi su neexee yàlla dina dem Maroc ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif dina dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci musique bi foofu la ñuy tëjee ak yow sa carrière musicale foo ci toll mais fi ma ci toll bàyyi yëg nga ni Serigne Ngagne ak Sanekh sargal naa leen lu leer ndax daanaka technique bi sax nag ma koy wax ci ginnaaw kon photo bi yow yaa ko sàkku woon fii soo xoolee ni Sanekh da doon jooy image bi soo xoolee ni Sanekh da doon jooy Cheikh Seck ngi nii mook sama papa bokk ndey ak baay Serigne Ngagne ngi nii maa ngi nii waa ñaar ñii maanaam ñetti ñii laa wax muy Sanekh muy Cheikh Seck muy Serigne Ngagne kan moo mën a wax ci aaru théâtre génn leen ci kenn Sénégal ba mu daj mennum man maa fi sargal Serigne Ngagne ak Sanekh ñépp naan Serigne Ngagne ak Sanekh
dañoo xuloo sëriñ ngañ ak saa neex dañoo xuloo ma ni ñi comprendre ñu de dañuy jaawale ku ci nekk ci sa liggéeyu bopp leeral nag waa Sénégal ni leen sëriñ ngañ ak saa neex amuñu benn problème waaye ginnaaw yàlla ak yonent bi tey ji seen diggante su demee tey jii ba ratax ba tey ñoom ñuy dem bay bokk ay projet ginnaaw yàlla ak yonent bi yàlla sama loxo la ko jaarale maa leen boole benn guddi ku ci nekk di wax sa morom lu rafet. te ci weeru koor gi ñoom ñaar ñu ngi joué te yow amoo ci benn rendre compte maanaam yëgaluñ la ci dara. yëguma ko sax mais sant naa yàlla parce que gis nga nit ki lépp looy def da nga koy def te yàlla rek tax. ndax yàlla subhaanahu wa taala moom mooy fay. man lu may def. du ma ci séentu fayu doomu aadama dama ci séentu fayu yàlla. bi ma leen gisee ñoom ñaar dama leen di seetaan de. maa ngi leen di seetaan ci koor gi. ñoom ñaar ñu ànd dama naan alhamdulillahi rabbil alamin la ma bëggoon yàlla suñu borom bi defal na ma ko. Serigne Ngagne ak saa neex maa leen njëkk a boole ci benn guddi. macha allah benn guddi ñoom ñaar ñu nekk benn tey ji ñu dem ba yàlla suñu borom def tey ji ñu bokk ay projet dem di ci liggéey. te lii moo ko waral daa mel ni ñaareelu photo bi da koy confirmer sax. nii ndeysaan xam nga lii ku soxor mënoo ko. déedéet. mais nañuy fàttaliku jour bii nag. xoolal lii Serigne Ngagne ngi nii. saa daggaa ngi nii. saa neex a ngi nii. ndeysaan. Serigne saa dagga jël loxo Serigne Ngagne. saa dagga jël loxo saa neex yëkkati leen ca kaw ni leen yéen ñaar ñii. ginnaaw yàlla ak yonent bi yéenay sama mag. te man yéenay samay référence man seen ginnaaw laay jaar fi ngeen jaar foofu laay jaar. ndeysaan nangul naa leen. ndeysaan. nangul naa leen. waaye du ma dem ci benn entraîneur naan ko jël ma de. déedéet man lu ma def yàlla moo tax ma di ko def. du ñoom ñaan ñi rek laa boole diggante yi ma boole ak a bari. moo tax yenn saa yi damay toog ba ci yàgg wéet rek reetaan. diggante bi yàlla dina ma ko fay ak yeneen i diggante yi. macha allah yàlla rek a tax ma def ko nag. macha allah léegi dem bay ànd tey dem bokk ay produits. macha allah léegi Sa Dagga lan ngay tàllale sa loxo ci label yi nga xamante ni nekk nañ fi ndax buñ la woowoon tey pare nga pour liggéey ak ñoom pas Sa Dagga dem mais ndax buñ la woowoon tey soxla la ci benn personnage ndax pare nga pour liggéey ak ñoom ku ci mel ne Evenprod wala Marodi. sëñ Fallou ay Evenprod ak yeneen label yi. billahi wallahi wal kitaabi soxla nañ ma de. mais dafa am yu bari yoo xamante dafa nekk ci suuf. comme lan. mais yàqalante bi dafa am. ay yàq dafa am ci biir de. am ku bëgg Sa Dagga. ñu ni ko non bu ko fi woo soo ko fi woowee day yàq sa produire ndax waxkatu dëgg la non dama ko ragal day am. non booy moo bu ko non si day am barke Seydina Mouhamed mi nga am. mais Sa Dagga instant bii nii ku ci mel ni Sa Neex wala yenn ci artistes yi nga xamante ñoo nekk Thiès ñu ngi Evenprod. dama ni wala ñoom dañu dañu ragal jotaay ak yow ci biir Evenprod. dama ni man jàkkaarloog man wure yombul de parce que dëggu naa mën naa li may def te artiste comédien boo mën a doon su ma jàkkaarloog yow soo nee un ma ni deux gars yi bëgguñu ku man ku mënut lañ bëgg. parce que doyaluñu feeñ. ñëw nañ waxante dëgg man tudd ma benn turu artiste bu mag ak ay naan nii de dama ne ci biir sunu aar bii ñuy def nii. am na ñu bari ñoo xamante si nii ñi ngi toog di waxtaan ak ay producteurs ñu soxla ay nit ñu naan soo ko woo sa produire da koy yàq. parce que xale la boo xamante su la waree wax dëgg da lay wax dëgg te soo ko waxee dara dinañ la carrément pourquoi ça nga wax ma lii. yàqal la. ba kooku ni garaawul kon nañ woo keneen am na. am na waaye dal na la. non dama ne mais du man rek la dal. man xam naa ne man loolu mi ngi am ci man parce que man su ma tëddee ba guddi dañ may wan. mi ngi am laa wax de. parce que bëri na loo xamante jii mi ngi daw Sénégal Sa Dagga daf cee nekk far force doole mbaam. mais am na ñoo xamante si ni dañoo deful ni ñu war a defee. suñu toogoon ni ñu waroon a toogee wala ñu wax ni ñu war a waxee. wala ñu jëf ni ñu war a jëfee. am na loo xamante ni daw Sénégal te duñ ci boole Sa Dagga. ndax am na lu bari loo xamante si ni mi ngi daw Sénégal gi yépp di ci teg seen bët ñu xam ni Sa Dagga da cee am wàll. mais pourquoi ça. pourquoi ça nañ waxante dëgg yàqalante bi dafa nekk ci biir ak soxorante bi. Sénégal
nañu bàyyi aaru business bi xam nga lan mooy aaru business bi. waaw mooy ñu bind scénario ba pare xool ki nga xamante si nii du artiste comédien ñu woo ko war a jël artiste comédien bi jox ko róoram jox ko keneen xam nga loolu lan la. aaru business daf fee am ak complexe. da ngay ànd ak nit ay at. di def interview war koo gërëm doo gërëm koo keneen ngay gërëm. te kooku defalu la dara. complexe. moo fi am. Sénégal dañoo complexé man du ma complexe man kenn yorul sama wërsëg. ku mu neex nga def sa scénario bul ma woo. Seydil Mouhamadul Mansour Sy doomu Serigne Babacar Sy dani lekk dund ba déwén lekk ba déwén yàlla sunu borom bi gémmañ gu mu xar def ca dara. complexe daf fee am. ndeysaan aaru business daf fee am. chaque jour nga gis ko mi ngi théâtre ci télé bi xamul dara. xamul dara ñu jox ko róor boo xam mënu ci dara. du la génnal masque. kastinam du génn. ni mu war a waxee du ko waxee. ni mu war a dale du ko waxee. parce que lan moo fi am parce que complexe la. man YouTube xewalu ma. TikTok xewalu ma. yaa ngi may dégg Facebook xewalu ma. man bi may génn ci télé bi di toj Sénégal ñaari télé fi am RTS 1 moo fi nekk ak 2STV. nañ waxante dëgg. gars yi nañ waxante dëgg te bàyyi jayante yi. ndeysaan mujj na tàng émission un cœur de personnalité ñu ngi ci cappaandaw la léegi Sadaga bëgg na ne ci ànd gi ñu ànd ak yow ci seen émission bu mag bi lay di un cœur de personnalité nag saa su ne dañuy xool personnalité bi nga xamante ne am na lu mu làkk ci xolam waaye dëgg-dëgg sénégalais yi nga xamante ne dañ koy gis ci devant écran yi te xamuñu moom mooy kan xamuñu lan mooy nelaw ci moom ñu fexee def la tuuba yee ko ci ki nga xamante ni mooy personnalité bi nga xamante ni tey moom la ñu dalal di Sadaga mu mel ni émission bi mujj na am tension mujj na am wax te xam naa ni itam yenn ci artistes yi wala yenn ci label de production yi bu ñu ko déggee dinañu mën a xëppi seen bët waaye dinañu mën a jëflante ki nga xamante ni mooy Sadaga dama lay bàyyi rek nga wax projet yi xam naa ñàkkul après koor gi yaa ngi waaj dara ndax gis nañ la ci musique bi te dafa mel ne am na looy waaj sa diggante ak ki nga xamante ni mooy way juru Wally Ballago Seck di Thione Seck ñuy ñaan yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. benn bi mooy Thione Seck moomu nga tudd. Thione ñoo bokk maam ji. xam nga lu ma bokk ak Wally Ibrahima Seck laa tudd Wally ñoo bokk benn tur. Wally tur wi am seen kër am na sunu kër. Wally seen kër am na Ibrahima Seck am na Ousmane Seck am na Daba Seck am na Dégène Mbaye tur wi am kër ñoom Wally yépp am na sunu kër Wally sunu ñaari maam yee bokk ndey ak baay mu dëkk Maareen ma dëkk Maareen mu tudd Ibrahima Seck ma tudd Ibrahima Seck bi muy doog a débuté dama daan ñëw fële nu mu tuddati penc ma di ko toj di ko fekk jës fa yu mu baax lool Wally xolam rafet mu doon taalibe ma yéeg ci kaw chaîne bi mu yëkkate alal ju bari di ma ko jox boobu sama papa Thione Seck ma nga fa woon Thione dama koy ñaanal di jaale Wally Seck yaayam ji nga xamante si mooy Ndey Faatu Jaaga yàlla yërëm ko xare ko àjjana yóbbu ko ca àjjanay Firdawsi Thione Seck yàlla yërëm ko xare ko àjjana Momi Seck yàlla yërëm ko xare ko àjjana yóbbu leen ca àjjanay Firdawsi ak bépp mbooloo mu jullit léegi carrière musicale bi nag damaa bëgg nga ñamal ñu si tuuti ndax ñàkkul am na looy waaj ñu jagleel ko mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. maa ngi nuyu ministre Omar Youm ku ma jàppale la maa ngi koy nuyu taalibe Serigne Babacar Sy ministre Omar Youm parce que daf maa defal lu baax ku la defal lu baax rek da nga koy gërëm ministre Omar Youm yàlla na yàlla yëkkati ay mbiram waaw man nag damay ñëw ci ndayu kenn baayu ñépp la ndayi daal ndayu kenn la waaw ndeysaan baayu ñépp la sama yaay ji waay gisuma ku ma lay mën a wecceel yow mi gën ci man yow mi gaaw ci man yaay booy sama gàllaaj bàyyi Wally dem na Momi dem na Ndey Faatu Jaaga dem na yàlla na leen yàlla yërëm ak bépp mbooloo mu jullit Thione nee na root nga ci lëndëm dëddu nga ci kaw wal nga ci naaju tànga su yaay yëpp meloon ni yow Mama Njaay du jur sànni ni jigéen mënu la maya jaabaar mënu la jiita jaaka waaye moo jur góor gu mën a yorum réew ilimaanu jaaka. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.